alhamdulilah. bi dafa wax ne ndax dana yell ci ab jullit dana yell ci ab jullit mu bokk ci woteel koo xam ne attiwul ci li yàlla indi. bu nekkee indi yu mel noonu waaye man politique itteelu ma l'islam dong ma itteel du leneen bu may wax it ci l'islam bi dong lay wax li l'islam wax it lay wax dama koy wax it ngir yàlla lépp loo xam ne lii luy fonk lu yàlla def la ku ca dimbali xeex nga l'islam fekk nga l'islam fekk na nag jamono nit ñi daañu toll foo xam ne par contrainte la maanaam du ñu am pexe ndax xam nañu kenn ku ñu mën a wateel bu wóoree ne moom dana taxawal l'islam bu ñu ko xamee rek kooka jar a wateel bu ñu wóoree ñu ko xam ne mu làmb loolu nit ki war nay delloo si xelam lépp lu muy def waxuma wote rek waaye lu mu doon war na koy seet war nay seet ëllëg alal ji mu amee war nay fexe ba mu lew alal ji bu ci jaamu yàlla alal ju lew dañu mën a jaamoo yàlla mu tudd jaamu yàlla waaye alal ju lewul boo ca jaamu yàlla yaa ngi mel ne ku fa sobe ragge ko sa sobe ndax nit ki saxe bu alalam leneen ba noppi na seet ko muy sarax ndax bu ko saraxee koo xam ne kii daf koy jënde ndox mu bon naan ko sëñ tu wax na ko ci fasaali ko jinaan wajtara bu fa haali kulli man lam yëpp daa taxaw ni nga xalqil zaman même addiye sax ndax addiye sax boo ko joxee ki nga ko jox fu ko dugal fa la sa xol di dugg bu fekkee ne jëmee ko ci yëfi adduna rek sa xol ci yëfi adduna rek lay dugg bu fekkee ne dugal na ko ci mooy sa xol mooy bëgg mooy du ci jóg bu fekkee ne jox nga addiye ji koo xam ne ci yàlla la koy def sa xol du jóg ci yàlla ila axiri kon doomu aadama bi jullit bi lépp lu muy def na delloo si xelam settantal ko laaj yoon wa jaar ca defe ko jéem koo defee na ko yàlla bëggee mu gis Algérie loo tax bu ma ko waxee day mel ne politique te man sama yoon ci politique politique lu lu moom l'islam la intéressé moom lay waxal waaye ay jullit ñoo tax may wax